mu xiifal sëñ bi ñaari guddi lekkul naanu bëgg lu neex Béthio ni jamono di dox ba yoon wi am téeméeraat sëñ Tuubaa am taalibe bu doon administrateur muy dundal waa Ndakaaru di leen jox ñetti fan reer kee moo xañoon ñaari fan reer sëñ Tuubaa téeméeraat après sëñ Tuubaa am administrateur comme administrateur boobee muy jox waa Ndakaaru ñetti fan reer au lieu de ñaari fan ba mu ko déggee laa ni waxul dëgg ñu ni xinet xool may leen sëñ Touba sëñ bi nga dégluwaale ma sëñ Touba de 1852 bi mu fi ñëwee ba 1927 biographie am amul ku tudd Leclerc musul ñëw Sénégal murid bu wax nag ni général Leclerc mbaa commandant Leclerc du dëgg sëñ Touba biñ koy indi fii commandant Merlin moo fi nekk Moussa ko wax na ko borom ndarum Ndakaaru Merlin mer na waaw gaa yi ci saw sa ko dañ koy gaaw naa borom ndarum Ndakaaru mer na waaru man la del si xool li ngay wax sëñ bi ma wax ko ni ko Leclerc musul ñëw Sénégal dañ ko fi tudde ab camp Leclerc De Gaulle moo ko tudde Leclerc à l'école militaire de Val-de-Grâce c'est un nom de guerre waaye turam mooy Philippe de Colloq tur Leclerc mi ngi feeñ à l'appel du 18 juin à Londres bi De Gaulle nekkee Londres di woote pour la deuxième guerre mondiale Leclerc ba muy dem mu nëbbu turam bañ Allemand yi jàpp ko mu yóbbu turu Leclerc sëñ Touba ñu ngi ko sànki 21 septembre 1895 mu nelaw 1927 deuxième guerre mondiale dans les années 30 40 la ci la Leclerc feeñ tur Leclerc waxu moo ko neex waaye Leclerc il s'appelle Philippe de Colloq man leen du dëgg léegi laa ko wax fee xaw ma suñu kër fee ñu taw am ko mu yóbbu camp Jal Diop officier la nee ba dañ koo def laj ko lañ ak cuuraay mu ni fii lañ tëjoon sëñ bi ma ne ko dañ la ko wax mu ni ma waaw ma ne ko du dëgg mu ni ma nga ni ñëpp wax ko ma ne ko li ñëpp wax du dëgg lii dëgg mooy dëgg waaye li ñëpp wax mu ni ma ne ko du dëgg demal nga vérifier soit le camp Leclerc a été la prison nu mu tudd le camp Jal Diop 6e rak la tuddoon 1928 lañ ko tabax sëñ Touba nu muy nelawee 1927 li di ko tëj 1922 kooku damaa juum de ko ne yàlla nga baal ma beneen bi ngeen baal ma tuuti rek dama am précision yooyu jox mooy Sangoné Diagne ndey ji réew la 100 waaye la woon waaye fukki at ak juróom-ñeent ngi du ma nuyu. bu Cheikh Mourtala waaw xam naa ma nga dëkk rue 19 angle 22 dafa def sant sëñ Mourtala ci jàkk ji fi mu koy defee boo jéggee tali bi baraag bu rëy nga fa comme commerçant yooyu nekk marché leen ñoo koy financé jàng yi muy leen baraag bi sëñ Tuubaa julli na fi murid jënd lu ma téeméeri satala di jàpp yi naa fi la rek yàlla nattoo ko lamp yi leer ma sol lu weex sëñ Maam Mor taxaw toog mu sëñ Mourtada bañ ma joxee micro bi ma ne ko na nga vérifier histoire sëñ Tuubaa mosul julli fii papam Alioune Diagne Mbor il a été ministre de la République dafa ma xaw a mere kay ndax sëñ Tuubaa ñëpp bëgg a bokk ak moom daa moom ku jubbat yi di ma xool ma ne ko sëñ Tuubaa julli na sa kër ba waaye du fii guddi ga Cheikh Bamba fanaan seen lambinaas ñun murit bég nañu mbég mu jooyloo waa France murit ak Tijaan ak Xaadir ñëpp taxaw naan ko daam kasa bay la mu daal di jaari kër ma paate mbay may sax tiiru mu boole ko gorom ba Moses Diagne mooy bàyyi Mbor Diagne fa Rome ba amoon na croix légion d'honneur tabax na jàkk doon na waajal màkk mu ngi am ne ko sëñ Tuubaa julli na sa kër maam waaye lambinaas la du fii. Cette partie de la Médina a été créée en 1900
32 par le gouverneur William Ponty Sëñ Tuubaa nelaw 1927 mu ngi fiy julli si wax naa ko ma ni ko xëj na ma ni ko xëj na baraat ba la ñu sempi indi ko fii waaye du fii parce que fii gouverneur William Ponty bi till yi bi fii ay till fi newoon peste bi jële leen Dakar centre mu indi leen fii William Ponty Blaise moo ñëw jóge France ni ko kaayoon ma fi nga yóbbu waa dëkk bi dox yu mu doon dox ci dune yi ak ñuy romb séan yi te William Ponty dafa amoon yaram looloo ko fes la ñu wax ni moo tax mu génn àdduna ñu teg ci ñaari at muy 1934 Blaise génn àdduna il faut vérifier l'histoire foofii ci port bi ànd naa fekk sëñ Mbàkke sama rakku sëñ ñu ni sëñ bi mi ngi ñibbi si 11 novembre 1902 fii la gaal bi taxaw nga gis ñaa fee ca kee ba fee ma ne ko déedéet sëñ bi musul dugg ci port bi nga ma ne ko sëñ bi musul dugg ci port bi sëñ biñ ko yóbbu ci géej gi fàkk nañu port bi waaye gaal gu ma xaju fi woon ndax daraage wuñ ko woon xóotul saqiiratun saqiir la sëñ Tuubaa bind gaal gu ndaw la mu yëg ci ñu joow ko mu dem ca gaal gu mag ko large loolu am waaye la ci mbàkk dëgg de fàkk si ndox déedéet sëñ bi duggul ci port bi gaal gi ko yóbbu mi ngi tudd ville de Pernambouc café la defoon jóge Brésil ñu kap la ko ni ko jaaral Dakar jël sëñ bi mu ñëwee xam ne mënul dugg ci port bi mu taxaw au large de Dakar boobee lu sëriñ bi jëlee xasida jaalibatu takk ko ba mu dëgër mu sànni ko ca wal ma xasida googu mooy tëmb ñeenti at yàlla ci océan Atlantique jën laalu ko baleen laalu ko roche téyewu ko muy tëmb ñeenti at bu dégg bëccëg di tëmb di tëmb di tëmb ba fekki sëñ bi gam xeetu galwaa ñoo doon mbaal jën Abdoulaye Ndour Ibrahima Abdoulaye Ndour ak Ibrahima Bassine mooy bàyyi góor gi dam Bassel je l'ai vu aux archives mu nuyu sëriñ bi ci kër commandant ba à Lambaréné mooy préfecture bi léegi sëñ bi am na fa ñeenti at waaye boo nee nit sëñ bi am na fa ñeenti at da nga ko koy leeral ñeenti at yi tëjuñu ko fa rek déedéet foofu amuloon fu mu jaar bu fekkee dafa war rëcc loolu lañ jàpp waaye dañ daan ñëw jël ko yóbbu ko île de Perroquet li ñuy def ci moom bu réussir ñu dellu si ko Lambaréné dem xalaat sëñ bi dañ ko daan dugal conclave mooy xëlwatu ay labbe ñu jël leen yóbbu wiir ñu jël yóbbu wiir la ñuy def ci moom bu réussirul ñu delloo si ko toog xalaataat lu bon jëlaat yóbbu Montagne Sainte la ñuy def ci moom bu réussir noonu la ñuy jàpp ak moom ñeenti at yi waaye ñeenti at yooyu yëpp nag sëñ bi làkk ko ci olof ndax gisul ku mu làkkante loolu Moussa Ka wax na ko kenn waxatul Samba ki Demba mu ne meles ma li nekkatul ci dunya ñuy aaye jëli di aaye tool bi taalib sëriñ bi daal di fay Fatouba ak Mbacke ci gaa ñi teye ko wuteeg boobu ku fi ni murit nga mun la bul ma ko wax kenn rek moo fi nangoon doon murit mooy sama sëñ mu daaw yi dafa nen sëriñ bi mooy sëñ Bamba waaye murit mooy ñi au jour le jour 4 ans yi bi mu matee keroog la Cheikh Bamba jëkk a gis ku dëkk Sénégal di làkk wolof naan dama ni mu naan anoonu tudd mu ne ko Abdoulaye Ndour foo baaxoo mu ne ko Sénégal te dama am taalib buy dapaa bañ diggante ndànd ndal Dakar ak Thiès tudd Ibra Fall o te dama bëgg boo gisee ne ko damay liggéeyal suñu borom te yàlla waxaguma ndax nangu na mbéet ndax mbind ma mu sànniwoon ca ndox instant bi ko sëñ bi waxee loolu Abdoulaye Ndour ni ko bindal bu ma demee seet ko diggante ñeenti dëkk yooyu nga wax waaye xaw ma ko sëñ bi mu jëlee xalima gi bind instant boobu ca la xeetu galwaa doon mbaal jën ca ngoon mbaalaale mbind ma mbind mi jóge fii di tëmb 1 an 2 ans 3 ans 4 ans ñu mbaal mbind ma ca géeju Gabon tàqar ñi ko gis muy mbindum alxuraan ñu ni sëriñ bii fi doon prisonnier moo fiy jëfandikoo mbindum mel nii par prudence
par prudence ñu ni nañ ko jox gendarme musulman bu tudd Moussa moo ko fa jox mbër yàlla na sëñ Tuubaa daal di fukk Abdoulaye Ndour leetar booba moo ko jox Cheikh Ibra Fall le 23 mai dimanche 23 mai 1899 Pointe Nord à Saint-Louis boo demee ci histoire neen def kon sa sëriñ nuyu na la neen Cheikh Ibra Fall di ko ah xeetal mag may xeeñ de nee na ba mu ko jegee la jàpp ci mbagg yi gësam ko ni ko wax nga dëgg gis naa sëñ Bamba ci sa nangu ba mu jox ko bataaxal boobu la Cheikh Ibra Fall am mbégte di dox au petit matin du dimanche yembo ak Léon Jurquet qui fut le conseiller juridique du gouverneur Paul Marty bind ni le soi-disant marabout Cheikh Ahmadou Bamba est condamné à être déporté en Afrique centrale dans le but de le supprimer sommairement keroog dafa sol kilo def yaramu neen taw ci balcon bi nii di xool ñuy jàll yaramu neen la def di door a yeewu yemb ak Cheikh la di jàll tubaab bind nii archive laay wax dem xool ko Cheikh la xool ko comme kii nitu yàlla la kii di nitu àdduna tubaab bi di ko xulli rek Cheikh la lamsal tubaab bi di ko xulli Cheikh la lamsal tubaab bañ a xef nee na Cheikh la wax ci xelam daal ni ah kii may xulli te xeful jëmmam ji tamit ci listixaar ndax sama sëriñ bi dana ñibbi seen de ba seen bët ñeente Cheikh la xool ko ni ko ah tubaab bu xawee ko daanu dee ñu créé benn conseil privé ni le lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba est plus dangereux que son maître. C'est vrai. Comment il faut faire? Il faut l'éloigner en Afrique centrale dans le but de le supprimer sommairement. ñun de ça sera flagrant. ñu ni nu ñuy def ñun nañ ko yóbbu foo xam ni fii balay ñëw ci nit ñi day joow gaal balay nit a dem ci moom joow gaal ñu yóbbu ko njaago derrière Bokk Mbaaj dans le terroir la jaar Cheikh la nee na ba mu yegsee waxal suuf sa nangul ko yemboog gouverneur Paul Marty dem Sëñ Touba gouverneur bi ko kalaame mi ngi tudd Maurice Moutet da doon waaj a dem Paul Marty remplacé ko Paul Marty moo ku ñuy wax Koppalaani ak Léon Jurquet ñoo enfoncé dossier bi sëñ bi demee ba Gabon nag Koppalaani moomu ñu defal ko promotion def ko commandant de cercle à Zouérat en Mauritanie gouverneur Paul Marty war a dem am gouverneur bu ko remplacé bu sew feebar hernie la amoon il s'appelle Julien François Léon Carme c'est un licencié de droit constitutionnel il est né à Lille en 1858 moo ñëw nga xam bu solee mbaxana bi dañu mu foog gis muy koyo gi nii ànd bu mu daan ànd ak soxnaam di dem au marché central à Saint-Louis foofu ci Ndartuut di approvisionné wu ci ay légumes fa la jënd légumes yi Cheikh Ibrahima di bay consommé ko la nuit il est conjugalement puissant le jour il est en forme mu ne waaw xanaa légumes yi dañ koy importé ñu ni ko déedéet seen mbokk moom ñii tubaab bi ñu ni ko déedéet sëriñ boobu yi fi taalibeem xooloon sa mbokk tubaab mu daanu dee ngeen jàlle ko ndox mi moo koy bay ñu di ko dugal ci gaalu locc di koy indi ko commercialiser au marché central car mais personnellement je me rendrai à Diarra. Dimanche matin accompagné de ses acolytes de l'administration ils se sont rendus à Diarra. Arrivé à Diarra Cheikh yaa ngi yor damitu paaka di gàbb naan tubaab bi romb ko nuyu ko dugg ci biir waaye nee na atmosphère tool bi ni mu koy noyyee gis ni mu baax yi ci baax ci moom ci dënn mu yegg ca ngoon bi nuyu Cheikh duggaat ci kanot bi ñu taal ci ëllëg sa mu gën si da nga door a nuyu sans waay doon suñu waa ji suñu waa ji sëñ bi maa ngi jéggul de faalu ak saa jëf faalu ak saa mu nuyu Cheikh yi waaw
ko laaj li ñu koy bàyyee Cheikh di ko expliqué mu nekk ko dama la bëgg invité Réal au palais du gouverneur à Saint-Louis. Cheikh Rafal keroog bi muy def benn canot bu ñu def drapeau français moo ko jël si mu sol sabadoor gabardine bot artisanal ma xam ne curu cara takk jaaru ak bu rafet waaw nee nañu kol gu mu sa kolo day romb baax c'est un homme très sérieux un homme humain ba ñëwee ñu reer à table avec l'expérience de Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ra daajal fa mujj gouverneur mënatu faa bàyyi saa yu duggee ci tool bi il est en bonne santé bu ñibbee conjugalement la nuit il est puissant mu ñu dootul bàyyi tool bi Cheikh Ra daajal ko fa baraabu américain defal ko fa poulailler def ci ay kanaar ay njombar ay ginaar dem jënd ci xaalis bi mu am ci tool bi ay plat fourchette coppe torchon paaka cuillère gamelle nga xam ni léegi carte bu ñëwee ca tool ba day ànd ak soxnaam ak cuisinier nombre jours yu ko fa neex la fay toog mu invité waat Cheikh Rafal Cheikh Ra ne ko dina ñëw carte defaru table ji ci biir palais gouverneur ñuy xaar Cheikh Rafal fomm dimanche matin carte di ñëwal boppam bu dim man maa faussé Cheikh Ibrahima sama bu ñu doon métti waaw bi lëngu moo jëkk a lëngu Cheikh Ibrahima ni ko da ngay ñëw mu yóbbu la Dakar nga dugg ci gaal gu tudd la Paradiso dana transité yow jusqu'à Marseille arrivé à Marseille dinaa fexe lu lu yóbbu Paris ma booleel ak benn dentiste buy faj bëñ boo demee dina la buural sa bëñ yu màgget yëpp defal la bëñ yu bees Cheikh Ra doon tool la ngi ni ko atuwaat sa yéene àgg na yow man xiyaamat la xibaar baam rek la yàlla may mu dekkiwaa lay bëñ tubaab bi ne ko kaay ñu waxtaan mu ne ko waxal mu ne ko je suis sûr que mes prédécesseurs ont menti sur le sort du Cheikh je veux mettre de la lumière sur la déportation du Cheikh priez pour me obtenir une prolongation de séjour au Sénégal. À l'époque, c'était le président de la République de la France s'appelait Poincaré. Il a écrit une correspondance au président Poincaré. Poincaré répond pour lui dire que j'accorde une prolongation de séjour. Mettez-moi de la lumière sur la déportation du Cheikh. Mu am leen teg Cheikh Ibrahima Fall. Carte commencé dossier bi di ko ouvrir. jabar joon am doom bu góor mu tuddee ko Cheikh Ibrahima ci archive il s'appelle Julien François Léon Carde doom ju tudd Julien François Ibrahima Carde qui a été enrôlé en même temps que le fils aîné de Cheikh Ibrahima Fall, Seigne Modou Moussa Fall, à l'école des fils de chef. Ils ont eu un diplôme à l'école militaire de Val-de-Grâce. Ils sont tous les deux sortis comme sous-lieutenants de l'infanterie coloniale. Malheureusement, le fils de Carle est mort accidentellement à l'âge de 23 ans. C'est Modou Moussa Fall, gravé, le galon 2, lieutenant plein, capitaine commandant. C'est tout un officier de réserve français. defe naa ni sëñ Aliou Fall tamit gis naa ko ma jàppul c'est un sergent de l'armée. moo def na école de chef. waaw école des fils de chef. Carle nag bi mu retraité ñëw na fi étant citoyen d'honneur en 1927 bi sëñ Tuubaa ne la Cheikh Ibra Fall ñaan sëñ Modou Moussa Mbacké mu jóge Touba ñëw Diourbel ñu recevoir Carle pour présenter ses condoléances. Carle moo bind Ibra Fall est un fin diplomate. Ibra Fall est un homme au principe élevé. Il a une vue très large. Car il a réussi à épouser les plus nobles femmes du Bawol, du Kayor, du Sine et du Saloum. C'est un homme qui rassemblait en sa personne tous les dons de la séduction, l'intelligence, l'éloquence, la gentillesse et la générosité. En le voyant venir, tu sens que c'est un homme digne, un homme franc. Et en le voyant partir, tu sens que c'est le véritable lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba. Signé Julien François Léon Carle. ndax damaa xam Ubaydu Rabbi wam nu Cheikh yi Abdoulaye Lahat
turam rek dafa mat ndax ñëpp xam nañ ni soxna Marema Jaxate soxna Fat Jaxate sëñ Amsa Jaxate sëñ Alsaan Jaxate ñoo bokk bu doos sa Jaxate ak soxna Jën ci la sëmew nu Jaxate kon xam nañ kan mooy Cheikh Abdou Lahad waaye dafa bokk ci kër goo xamee ni contrat bi sëñ Touba ak liggéey bi sëñ Touba ci yoonu mur mu développé ci jamonoy xilaafa ci naa Ousmane Bin Affan mooy jamonoy xilaafa Cheikh Abdou Lahad ndax Ubaydu Rabbi wam nu Cheikh yi Abdoulaye Lahad kon Cheikh Abdou Lahad kër gi bu fekkee tey sëñ Seexu naam sëñ Abdou Lahad yor seenu jigéen mi nga xam ne xañ tey ji mooy dëkkandoo bi ci kër gi mu dugg tey ci biir kër sëñ Abdou Lahad war nañoo mën a ñàkk tudd Cheikh Abdou Lahad ndax da ciy bokk Cheikh Abdou Lahad gane addunaam dong 1915 1914 si njaareem doy na kiimaan keroog ba mu feeñee jamono sëñ Tuubaa dafa xam ne gan gii ñëw suuf gi suma gan ku ko fi gën fan jëmale gi kenn du ko fi gën sayit suuf dootul tiimati ku ko gën daal di nag gan gii nag bis ni que danaa leen jox mbir ne daal di wax daal di jël tur wa ni buñ ko yóbbu ko képp koo xam yaa ngi àgg ci ñu jox ko tur wax ko si Mat Lamin Jóob ak sëñ Amsatu da leen wax di bu leen ko dee yóbbu tur wi bu leen ko joxee tur ba neppi nañ ko tudde Abdoulaye Ahad ku xam tur wi doo la waaye daal di wax dem nga dikk gi képp ku ci bokk sama ba mu dal jéggal keroog fa la fekk sëñ Baaxam sëñ Tuubaa sëñ Baaxam Mbàkkeem sëñ Tuubaa moo jëkk a tudde si am laat doom sëñ Baaxam Mbàkkeem Seexal Xadiim bokk Cheikh Modou Sall Karim soxna mi tolloog Seexal Xadiim moo jëkk a tudde si am laat doom ah defe naa loolu bind la keroog ba ñu jógee di dem di yóbbu di wuti Tuuba sëñ ñu joxe bataaxal bi di dem yàlla mi dara tiwut sëñ Baaxam sëñ Baaxam mi ngi toogoon sëñ Tuubaa ci néeg bi waaye bi sëñ Baaxa bi mag ñi demee di yóbbu tur wi sëñ Baaxa daa toog ba càgg sëñ Baaxa jóg topp leen sëñ Tuubaa di ko xool sëñ Tuubaa di ko xool sëñ Tuubaa di ko xool ba sëñ Baaxa àgg ci biir ñu joxe tur wa sëñ Tuubaa mi nga xam moo noonu ku fekkee ba ñu koy jox aw tur yàlla jéggal la sëñ Tuubaa fi mu toog ndaa jóg fekki leen dégg nga loolu Cheikh Abdou Lahad dog la ñuy jox aw turam sëñ Tuubaa ni woon ku ko fekkee bu ñu koy joxu tur yàlla jéggal la sëñ Baaxa mi nga xam ne moom leerul sëñ Tuubaa la fekke wax ja daal di jóg ànd ak mag ña ba mu demee ba ñu jox sëñ Abdou Lahad aw tur sëñ Tuubaa daal jóg fa mu toogoon jóg fekk ci leen ba mu dikkee ba ñu joxee tur neppi mag ñi jeesu mu ne xanaa def naa lu leen jaax waaye mu leen saa boom xamal ne kaddu kat dafa barkeel ba koo def yàlla jégal ma bëgg yàlla jégal ma ci wax ji kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad sëñ Tuubaa nag ne am naa ci moom yaakaar say du tas sama yaakaar kon loolee dong doy na ni kon sëñ Tuubaa ni mu mel ba mu ne yàlla wàcc xal kullu man saddara nii kël jawhara yàlla nag def lépp lu waaye ko man ne mel ni wurus njaboot sëñ Tuubaa nag dañoo doon ay li nga xam ne alxuraan lañu ndax sëñ Tuubaa li mu yor lépp leer la alxuraan la wax de yoonu murit dañ ko bëgg a foye waaw dañ ko fay fi ne te du fo déedéet ndax lu yàlla dugal làmmiñam safirullah ci ni ma ko waxee waaw rasul lay dugal ci làmmiñam sëñ Tuubaa jaayante ci ba jeex du fo man damay déglu nit buy wax déglu naa kuy waxtaan mu ni ma sëñ bi biñ koy jël si jeewal peloton wu 2000 espèces ñoo ko jël si te ku xam tuuti ci armée xam ni peloton 22 personnes la bu ëppee 22 moom dootu peloton 2000 moom bataillon la moom te yooyu boo ko dee wax dafa am ay xale intellectuel yu lay déglu di bàyyi xel ci ñoom dafa baax ndax dañuy nourrir loolu juri doom wax ko bu fekkee amoon na fees ko day continuer rek ci seen ligne lu moo tax yoonu murit parce que góor gi Amadou Bokar Wane gisuma ko mais biñ ma affecté Saint-Louis ma nekkoon au jardin d'essai won nañ ma emplacement bi école la fa nekk ni fii la néeg bi ñu boole woon sëñ bi ak gaynde gi nekk nee nañ ma épaisseur bi matoon na 50 centimètres mais dafa amoon ay barreaux mooy si sa si toolu buur toolu buur man mii dëkk naa fa bâtiment 42 man dem naa ba ci kàddu ga waaw nee na sëriñ bi mu téyee gaynde gi ba jëflante moom li muy jëflante ba téye ci nopp bi nan ana ku koy takk nee na moom cuisinier la woon góor googu mi ngi doon xool ci la ni lii dinaa ko nettali nee na sëñ bi ne gees door xam ni am na ko doon xool
nee na mu ne ko rikk boo koy nett bu ko yokk bu ko wàññi kon sëñ bi mu demee ni mu war a demee parce que yoonu murit dafa neex gis nga jesneer yi foo dem ginaar lañ lay jox jël xaalis jox la ngay naan lu sedd booy ñibbi ñu gunge la buñ la gëjee gis namm la boo demee nag ba defee ni da ngaa am xel mbaa sa ndeyee ko liggéey da ngay indi sa bopp problème ndax woykat ba moo ko ni Mbàkke yaa ma gënal sama ndey Mbàkke yaa ma gënal sama baay sëñ bi woy wi neex na loolu waaye dëng na mu ne ko ma Mbàkke li may wax mu ne ko da ngaa war ni yaa gën sama ndey ci man yaa gën sama baay ci man ndax li ñu mën ba def ko ci yow sa ndey sa baay buñ ko mënoon doo fi ñëw man nag soxna Aminta Amar way juru sëñ Moustapha Massamba bu ma leen waxee tuuti ci moom nga xam ni intellectuel la bi ma koy mujj gis ngeen déglu tuuti baddu chauffeuru sëñ Moustapha Massamba bi moo ñëw kol yu xonq yi muri di kolo moom bi ci ñaari kilo banaan fekk muy wax ak man dem si àll si Ibrahima Gueye naan ko na ngeen jàng wakkaanaa xam baddu ñëw jël banaana bi teg ko ci kaw mu ne ko yow lu dis li nga teg sama kaw lan la mu ne ko banaana la maag sëñ bee demoon Dakar sëñ bi gis ko mu rafet mu peese ci ñaari kilo pour moom peesel la ñaari kilo indil la ko rek ma gis rango ñuy tuur moom soxna si lu cey sëñ Tuubaa moom da lay yar ba nga yaru mu topp yaru ko di ko sàmm ba nga tàbbi ci bàmmeel daram du yàqu dégg ngeen wax nee na sëñ Tuubaa da lay yaru ba nga yaru nuut mu topp yaru ko di ko sàmm ba nga tàbbi ci bàmmeel daram du yàqu ba ma ngi gis banaana ak léegi ëpp na ñaar fukki at xanaa fen yu ma bañ ma fen moo tax mu yebal si fi banaana daal dagg ñaar daal ni wool ma uy si sama sët bi joxal ma ko démb la doon jooy ma ne ko noppal danaa la may banaana te sëñ bi moo ñu ne woon loo naxeeti gone ba mu noppi wut ko jox ko ndax yàlla xeebul fen donc intellectuel la moo doon waxtaan ak man ni ma gàmmu gi sëñ Touba mujj a gàmmu ci njaareem comme booy Dakar la ma ne ko 1927 ndeke buggul ko làkk tubaab mu dumóoy mel ni ko waxatu la ba moomu diir mu ne ma at mooma la de dañoo fanaan a gàmmu ba njël nee na mu woo sëñ Modou Moussa Mbacké taaw ba tigi ma ne ko waaw mu ne ko ñi doon gàmmu bala ñuy ñibbi tànnal ma ci kuñ naan Mor Diagne Yadjine neen sëñ Modou Moussa Mbacké ci njaareem di dugg ci biir ñu doon gàmmu ñuy takk seen bagage pour ñibbi mu ne ana kuñ naan Mor Diagne Yadjine ana kuñ naan Mor Diagne Yadjine ana kuñ naan Mor Diagne Yadjine ba am kooku ni man mii Mor Diagne laa tudd dëkk Yadjine den mu kaay wuy sëñ Bamba nee na ba mu ñëwee mu ne ko kii nee na Mor Diagne Yadjine la tudd nee na ku tedd nikk ca loxo la ni ko yaay wuyoo Mor Diagne Yadjine mu ne ko Mbàkke may wuyoo Mor Diagne Yadjine ba muy ñetti yoon mun ko ana lu ngeen fanaane mu ne ko Mbàkke dañ doon gàmm ñun de ci yàlla lañ fanaan ana lu ngeen ko doon defe mu ne ko dañ doon jàng alxuraanal karim di netti addu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng sa xasida yi ñun de loolu nasaraam dana réglé la ñu fanaane ak yàlla waaye moom de daf ñu fanaane réglé di ñu réglé ba mu mel ni bu amee amoon moom mi ñu doon réglé moo ñu amee ñun amee luñ ko dara jëlee na ci na mbégte gu toll ni di ma may ba mu mel ni ba ma ko doon ñaan du ma yegg ca lam ma may bi ma jël see ci bi ma jógee ci yéen bi ma jëm see ci yéen sëñ Tuubaa mooy wax ni bi ma jëm see ci yéen ci njël gi nag moom yàlla moo ma ni boo demee ca ngay gàmm bala ñuy ñibbi tànn ci kuñ naan Mor Diagne Yadjine ne ko na wax mbooloo mi yëpp bala ñuy dem ni leen li des ci àdduna li ma gënal mooy ñi di la waxtaane yow ku mu neex ku mun a xëri am naa waxtaan wa booy tëj sa bu guddee booy tëjal sa bunt bul ma woo reer moom laay waxtaane ku ma xam fii xam ni moom laay waxtaane sama bureau gëneel sax ci bureau yi cigarette du fa dugg ku dul wax waxi sëñ Tuubaa du fa dugg te ñëpp duñu wax waxi sëñ Tuubaa xam nga ni kon loolu dégg naa ko soxna Aminta Mara ko dugal sama nopp yàlla moo ni Sëriñ Tuubaa boo delloo ca ñey gàmmu da nga wax kuñ naan Mor Diagne Yadjine ni ko man yàlla li des ci àdduna li ma gënal mooy ñu de la waxtaane yow Ahmadou
ba ñuy wax tey na ku ma doon waxal ma ko ci mu ni ma lu tax Samba Lawbe ànd ak ma temps yi maa ngi koy leer parce que ñëpp murit da nga koy wax li leer mais sëñ Tuubaa ak Samba Lawbe lañ boole yóbbu mais lu tax ñu boole kook Samba Lawbe lu tax ok sëñ bi lu ne dafa am lu tax li tax mu dem ci géej gi dafa am lu tax li tax mu dem gànnaar dafa am lu tax li tax mu dem ci yéen dafa am lu tax ñu indi ko njaareem dafa am lu tax lu ci ne te kon na taalibe yi di gor fa wee la mu romb gor ba ko góor gu yàlla yee la ba moomee juróomi weer fa baxri di dugg xëlwatu ak di ñaan lil baxri la fa seytaane bi ñëw roo xale ko nasaraan bi ni ko jaat lay fexe fii fi soodaan sëñ bi juróomi weer la am Mbàkke laay waaye ba mu fay door a ñëw sëñ bi ba mu fay door a ñëw dafa yegg sa daal di sanc mook taalibe yi mais booba Jolof amoon na chef de canton mi Samba Lawbe la woon Samba Lawbe bi ñu ne ko am na sëriñ boo xam ne bii fii la sanc moo ko waa këram te yaay lif canton bi Samba ni man loolu yëguma ci dara Samba ñëw fi sëriñ bi sant muy Mbàkke Baari nuyoog sëñ bi ni ko Mbàkke non sant mu ni ko Njaay Samba ni ko maay chef de canton sëñ bi ni ko ñun de fii dañ fay dal rek di jaamu yàlla nekk ci lu neex yàlla Samba ni ko dama laa dégg moo tax ma di la seet yaa ngi ñegaan dal waaye dalal ak jàmm sëñ bi reyal ko xar Samba yendu fa di waxtaan ak sëñ bi ba ngoon jot muy dem ni ko Mbàkke dalal ak jàmm maa ngi lif canton bi yow nitu jàmm rek nga waaye Samba Lawbe bi ñu koy fal chef de canton dafa amoon ñaari doomu ndey yu ko iñaane pal ga mooy maam Abdoulou ak Ibra Fatim Sarr naan ko ma bay fala bi comme jour maam Abdoulou ak Ibra Fatim Sarr mais suñ maam Abdoulou kalaame ko borom Ndar Ibra Fatim Sarr ñu dëkk dëgg ñoo tokki lam di gindi buurum ñoo rem mbaati imaamu Cheikh Tidiane ñi xare Samb Sall fii Jiraan dañ ko daan def mu di leen jikk ci ëllëg sa maam Abdoulou di agent secret ñëw na Samba Lawbe bi ñëwee waaye bi mu ñëwee nuyuwul sëñ bi faalewul waa kër gi nii la doon xool rek di agent secret wu boor bu ne mu xool fa yendu fa boor bu ne mu xool fa nuyoowul kenn faalewu ko ba ngoon jot mu war fa sam agent secret la nag bu daan dem Ndar mu dem Ndar booba nag administration bi chef de canton bu sa cachet yàqu da nga koy dugal ci courrier ñu def réparer la ko mu dem bureau courrier gis ñu rangale cachet yi war ko jox seen borom muy waxtaan rek ba caa daal ni ku moom bi ñu ni Aliou Diop mu teg ne ku moom bi ñu ni Assane Diop mu teg ne ku moom bi ñu ni Mass Diop mu teg ne ku moom bi ñu ni Samba Lawbe mu daal di koy jël xool kenn gisu ko mu capp ko ci encre dóor ko ci benn këyit daal di ko fay teg tànk këyit googee nag lu yóbbu ba mu yeggee daal di bind ca ko yow borom Ndar man Samba Lawbe maag sëñ Bamba ki mbokkam pare ñu ngi ci sa kaw lii moo tax bi ñuy sànki sëriñ bi sànkiwaale Samba Lawbe waaye li gaañ yi waxee naa ko sëriñ bi naa ko maag Samba yaa ni woon xaju maag yow Kajoor ba mais c'est pas vrai c'est pas vrai lii moo tax ñu sànki Samba Lawbe waaye bu dee yoonu gànnaar la ki ko indi ardo pël la ardo boo ko déggee ci pël mooy pël bu woomal bari ay naq un notable un pël qui a la notabilité ardo pël la di agent secret bu tudd Demba Ngari waaw moo tax man ardo bu woowu da ngaan Demba Ngari moo doon Demba Ngari def saf mooy saay-saay ba mooy saay-saay mag ndax booba sëñ bi jóge na ci géej gi ñëw Cheikh Sidi Baba Sidi wal day Sidi Maxtaar ma lug-lug ni ko dañ lay gane si maam Cheikh Anta ñëw ni ko xam naa sa jikko naar yow bu ñu ñëwee da nga leen di tëral ci suuf ay sérif lañu jox ma ndigal ma dem Ndar jënd ay lali boppi xànjar lali boppi xànjar yooyu ñu jënd nag dugal ko def ko ci ay saaku teg ko ci ay gëléem romb pencum jagateet bi moom Demba Ngari yuuxu waa kër ni leen may leen murid ndox ñu naan murid yi naan mu ñëw làmb ba xam ne lii ay tànk la xam nga lii ay tànk la xam na ko bu baax a baax a baax mu bàyyi ba murid dem mu war fas dem ca mbaaxaan ni wéy nga lefaw mu ni ko déet ni ko sëriñ boobu ñëw ci yóbboon ci géej
mbokk yi dajale nañu ba jënd ay armes fii ci fii dañuy fital jaar baaxaan nag taxaw nag ni day fexeel sëriñ bi lii mu indiwaat yoonu gànnaar biñ ko jëlee gànnaar Chine la ko fa yóbbu c'était le lieu le plus chaud du Sénégal moo gënoon tàng ñu nañ ko yóbbu fa tàng pour décourager le déplacement des talibés à cause de la chaleur fan affluence bi gën a bari talibé yi dem rek xoolatuñu chaleur ñu ne ah kii kat ñun ñoon buñ fi ñëw ñëpp ñëw nañ ñu analyser waat seen bi daal nañ ko yóbbu foo xam ne day am làmb am taaxuraanukaay am cinéma am fowukaay pour booy woon nit ñi ci yàlla nit ñi bañ dem ci àdduna lii moo ko indi njaareem lu ci ne dafa am lu tax te tamit ma ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall tamit dégg naa gaa ñi naan dégg naa ñaar fukki fan la gisanteeg sëñ mag bi ci weeru koor ñaar fukki fan la jébbalu ci la yoonu murit am waaw jiitu na ko lu jiitu ñaar. waaw kon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ca soobaan nga mu safa ba soobaan nga jeex fan ak juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñaar. mu teg man a fukki fan ak juróom-ñaar. fukki fan ak juróom-ñaar waaw ba mu jeex waaw. fukkeelu fan ak juróom-ñeent ba mu nekk fa ñaar fukkeelu fan ba ma ñëw man Assane Diouf laa tudd taalibe sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman bésu safar c'est le 9 bésu safar dañ jàpp ni 9 août la samedi 9 août 1895 la sëñ bi jógee Mbacke Bari fanaan kër sëñ Matar Lo nga jóg xëyee fa jaar ñaxal jógee ñaxal Cheikh Ahmadou Bamba il est arrêté le dimanche 10 août 1895 à 14 heures sëñ bi mi ngi jógee jeewal 7 heures du matin muy le 11 août 1895 ci suba sëñ bi du biñ ko téye rek la dem fanaan na jeewal yooyu nag dafa am lu mu jot moom lu mosal kanam la yendu ko mbóot yi réew mi buñ ko siiwal yooyu moom mën nañ ko bañ a mais jeewal daal liñ ci xam daal eet mbindeef ci la jëkk gisee malaaka mooy bis boobu ndax sëñ bi day yéeg tund jeewal di wuy ji peloton bi commandant wu peloton mi ngi tuddoon Clément Thomas moo doon diriger peloton ñoom ñuy yéeg gis sëñ bi ñëw ñu xam ni moom la ñuy jëli kii xam ni ñii moom la ñuy jël si ñooñu xam ni ñun kii ñuy jël see ngi nii mu ni peloton à mon commandement présenté arme ñu daal di rocc seen jaasi yooyu dañal wu ci sëriñ bi sëñ bi mu leen gisee ak poussière bi nag mu xam ni ci moom lañ jëm ca kaw fas waak loxo bu tuuti ba nee na mu ni yaa ahlu badri saara yi la jox ngeen mënekaan du noonu rasulullah yi ci xera badar ñëw leen fekk mu fii ñu jeewal malaaka yi mag ñi ne nañ jaar nañ àjjana soos fa ay xeet te kii jaar nañ sawara soos fa ay xeet yu tàng suñ tubaab ubbi asamaan maawoon si tubaab yi ak fas yi du gis malaaka yi te bindeef du gis malaaka c'est le dimanche 10 août 1895 boo demee ci archive dañ ni le peloton a déshonoré son pantalon loolu nga leen di wax ndax ci fas yi nga xam ci la commandant peloton bi ni ko ñii ñooy ñam suñ tubaab ni ko ñii ñooy ñam mu ne ko kaaraan ji mu borom ndax boole suñ tubaab ni ko ñii mooy kaaraan ji ma rabbi lal ba boole mu ne ko nañ maroo mooy nañ négocier gis malaaka neexul ñu négocier ci la sëñ Tuubaa joxe malaaka yi ndigal ne leen delleen ci asamaan maawoon si moo tax Moussa Ka naa leen bu ngeen waxul da ngeen waxoon defati su ngeen deful la ngeen defoon mu defati neexul ngeen baal baax ci yonente mu tedd ba noo ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tamit di sàkku jullit ñëpp ak murid yëpp ñu ñaanal ko ba naan ñu naan ngir liggéeyal ci Serigne Touba yàlla na ko yeggale ci sagoom ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. miin yaa rabbi ñu ngi ko ñaanal baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp nag. di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi wuutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall. di ko ñaanal baax sama borom yàgg ko te wéral ko ba lépp lu mu naan ngir liggéeyal ko maam yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. noo ngi siyaar bu baax ñu ngi fi fekk ñëpp
di ci jiital sunu kilifa gi Serigne Fallilou Fall moom Serigne Aline Fall Mor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride di ñaan suñu borom doon ko fa yàggal te wéral ko bu baax a baax tey ñaan sa borom sàmm ko ba ni nga ko waxee léegi rek yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na yeggale lépp te ànd ko wér ak mboolem taalibe yëpp di rafetlu bu baax teewaay bi fii nga xam ne moom la ñu àndal ñëw fii tey ci ngan gi nga xam ne te dañ ko fekk si tey fekk fi mbokki taalibe yëpp boobaak léegi nooy waxtaan ci sëriñ bi rek di wax ne nag li ñu seede ci moom rek doy na sëkk ndax kenn dox digganteem ak Cheikh Ibrahima muy Serigne Aliou Fall Mboor te Serigne Aliou Fall Mboor suñu borom dafa dogal bi maam Cheikh demee kër maam Mujj Jaañ Jóob wax nañ ne ci ndigal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu jox ko soxna Awa Jaxate Jóob mu am ci Serigne Bassirou Fall mu dellu ko joxaat soxna Faat Diop Sayer dooy maam Sayer Diop nga xam moom maam Mujj Jaañ Diop ñoo bokk lépp ak soxna Xari Diop dooy maam Assane Diop ñoom ñett ñooñu ñoo bokk benn kër bu leen Cheikh Ibra Fall jëlee benn bokk benn wayjur ndax seen wayjur yi bokk lépp suñu borom dogal na nag maam Sayer Diop moom moo jur soxna Faat Diop Sayer mi Cheikh Ibra Fall yoroon am ca Serigne Mortala Fall Sëñ Touba ko yar teg ca Serigne Aliou Fall Mboor ak Serigne Omar Fall ak Serigne Bara Fall ak soxna Aminta Fall ma Serigne Bay Jaxate yor moom mii nag suñu borom dogal Serigne Aliou Fall Mboor meññ ko ndax Serigne Cheikh Fall Mboor mooy magam moom mooy xalifab Serigne Aliou Fall Mboor Serigne Assane Fall topp ca moom bu yàggut la wàcc liggéey moom mii di Serigne Fallilou Fall di seen rakk Serigne Aliou Fall Mboor nag mën nañoo wax ne rek la maam Cheikh Ibrahima Fall doon dund la doon na ci moom mooy Cheikh Ibra kenn ku nekk ci njabootam dalaa tànnal ay wayjur maanaam dafa dem ci aw jiw bu baax mu tànnal Serigne Aliou Fall Mboor it daa dem ci aw jiw bu baax mu tànnal ndax bu du woon a Cheikh Ibra Fall Serigne Amsatou Diakhaté rek doy na sëkk ci Sëñ Touba ak fi mu ko tegoon te Serigne Aliou Fall Mboor ku ne xam na ne soxna Absatou Dieng moom sëñ Maxtaar Penda Dieng mooy wajuru Serigne Cheikh Fall Mboor mii fi nekk tey yàlla na ko fi yàlla yàggal soxna Xari Jaw moom sëñ Mër Jaw Paxa mooy wajuru Serigne Assane Fall mag waaw sultaanu Arifin waaye sunu yaay soxna Jaxate mooy wajuram moom mii loolu sëñ Amsatou Jaxate yaayam sëñ Amsatou Jaxate ko jur Cheikh Ibra Fall jur baayam ñu tudde ko Cheikh Mouhamadal Fadal sëñ Fall def ci moom lu bëri loo xam mees na ko waxtaane Serigne Cheikhu naam si Abdou Lahad ñii nga xam ne mooy kër borom kër gi soxna Moomi Fall mi ngi bokkal way jur bu góor ak bu jigéen sëñ Cheikhu naam si Abdou Lahad ko yoroon defe naa ne njaboot gaa ngi kon loolu day wane ne kon këram la ñëw waaye nag loolu lépp li ko ci gën a ñor mooy taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne boo ko fekkee ci terrain bi moom ñi doo ko mën a xàmmee ci ne ndax kii lan la bokk ak Cheikh Ibra Fall wala ci misaal laay wax de maanaam ci niñ koy xamee ci bokk maanaam ci comme seex ak wala wane dara jaag yooyu moom niw ci xam nga lan moo ci ne mooy jël dundam gi yëpp jox ko Cheikh Ibra na Cheikh Ibra Fall jële woon dundam jox Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal di ko défendre di ko wone di ko xamle ci biir réew mi ak ci bitim réew sëñ bi wax na ko léegi cheikhibrafall.com site la boo xam ne àddina bépp xam nañ ko moo ko moom lépp lu ci waay gis ci activités yi ci nekk ci moo xam lépp ci yoonu murid wala lu mën a doon moo ko ci def sitam la mooy cheikhibrafall.com lépp lu ñuy wane ci maam Cheikh Ibrahima Fall benn média ak fu ko doole ci kaw suuf wane Cheikh Ibra tegu ci aw yoon leeral nit ñi gindi leen lépp lu mu xam ne nag su ko yaatale nit ñi mën cee jëriñoo mu yaatal ko boo demee ci biir am na émission bu fa tudd jaar-jaari maam Cheikh Ibrahima Fall mën naa koy def ci biir si kon gannaaw bu mu doonee dereeti Cheikh Ibra daa wëlbati ko waat fu teeku liggéey ndax Cheikh Ibra kat fu baax la bokk kenn mësu koo moom ci ndey ak ci bàyyi njabi mooy kër baayam wàqi mooy kër ndeyi baayam njare mooy kër ndeyam maam Ahmadou Fall Roqaye mi ko jur njabi Fall la dëkk maam Roqaye Ndiaye mi jur Ahmadou Roqaye wàq la dëkk maam Seynabou Ndiaye mii ndeyi Cheikh Ibra njare la dëkk maam Amar Fall ak maam Roqaye Ndiaye ñoo jur Ahmadou Roqaye bàyyi Cheikh Ibra Serigne Balla Fall Gueye Ndiaye ak maam Soxna Balla Ndiaye ñoo meññ maam Seynabou Ndiaye Cheikh Ibra njare la bu dee ci côté buur dammel moom ku ne xam na ne ci Lat Joor la sant Diop waaye Fall daan sant waaye Cheikh Ibra loolu ñuru ko loolu moo waral mu mënoon na jaxasoo buur yi ba soppi leen
ak ceddo yi fi nekkoon ndax mboolem ku fi nekkoon tey bokk ci buur yi wala te nit ci démb ya xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Ndoumbé jëflante na yow loo xam ne kenn ndax benn sëñ bi doon na ko wax léegi benn mbaaxaan moomu ñu tudd léegi Cheikh Ibrahima ko dimbali moo tax sëñ Touba nangul ko njëbbal bu tudd ko Abdou Khafour taarix baa ngi fi Ablaye Xaar bëkk néegu sëñ Touba la woon ci njariñ sëñ bi daana defar lu dara sax wax Ablaye Xaar waxal Ibra Fall mu def ci buntu wala mu def nangam ah ak seeni jigéen ya nga xam ne Cheikh Ibrahima leen dencoon desu jeexul Demba War Sall moo ko joxoon soxna Fall Mbenda waaw Moodu Mangara ko njëkk a yor ñu ko daan wax ñoo ko moore Mangara Mati Cubb Cheikh Ibrahima ko dencoon ci loxol jiiru joor ndeela la ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall saa si Mbóoj Cheikh Ibrahima ko dencoon gedda la ko jur gannaaw Cheikh Ibrahima lañ ko jox sëñ Saliou Fall mu am ci sëñ Dame Saliou mii di xalifa bi tey ma nga daaru ko moom soxna maanaam soxna mbaar jóor siga ca njukki moo jur soxna Fall mbaar jóor siga moo moom njukki gànnaar la fekk sëñ Touba na ko ajal nu jënt ak jaamu yàlla la bëgg sëñ bi ne ko dellul fa nga bàyyi koon tëj duguma mbaar dillu si njukki Cheikh Ibrahima Fall di dox dugg Kajoor ba egg si njukki Dakar ga la toog mag ñi ñëw ne mbaar ña fa nekkoon am na jaay yàlla guñ seen ca sax Dakar gi mu ne mbaadu saa waaja la ma xoon da koo def bi mu ñëwee nuyoo Cheikh Ibrahima ko noo tudd mu ne ko mbaar jóor si nga Cheikh Ibrahima ne ko tudd naa Ibrahima Fall mbaar bu nga lee mu naw bu teye mu seen Cheikh Ibrahima jox ko kër jox ko këll warloo ko ci mbaam yalwaan loo ko te booba buur la mbaar laay wax de mu yendoo yalwaan ba ngoon jot ne day ganale gan gi comme dalal nañ ko wutal nañ ko fu mu dal ci appartement ci biir kër gi ñu wutal ko nag daal bu baax na dañ koy ganale seen biteel yooyu ñu daan jëfandikoo leen dem jënd lu bëri na dañ koy ganale biñ dikkee Cheikh Ibrahima waajal na ci bisaab bu yëg Dakar loo xam ne daa bokkoon ci ay bagaasam lañ defoon ci biteel ya mu sotti ko leen ko ci biir ne fi ñu ko dalal sotti ca loolee di leen ko jox ñuy naan dañ cee naan lu bëri te duñ màndi ñu doxee ca nag kon lañ daan naan kat baaxul nañ soppi naan lii ndax tubaab bi changé nañ ko bi sëti mbaar ñoo ma ko wax ca njukki nee na Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëñ Moussa Ka de ko diggante njukkee jamatin dañ daan dajee naani bu teel yaa tax ñu jëbal ci teel Fall njëge yaa rëy pexe mu lekk sàq ki sugeer foofa la ba tey ca Kajoor dañ naan faloo koy falu buur yaa tax ba dina defal la poxal ko mën daan poxe ndax yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoo yaa tax bokkul bu dugg fuur yaa tax mu sànni yetu buur foog yëpp ngam buur yaa tax ba ab laay xaar ma ngoog taxaw fi bunti dafa xaar woyof la may lekk taxaar ngir sopp Bamba mi joxe mbaar moomee keroog ba fa maam Cheikh di jóge la jël doomam bu jigéen muy soxna Fall Mbaar jox Cheikh Ibra dëkkoo ko am ca benn doom bu jigéen ñu ko wax soxna Astou Fall Mbaar Cheikh Ibra Fall jël ko jox ko Serigne Touba addiya Serigne Touba jël ko jox ko Serigne Bassirou Mbacké mu am ci Serigne Cheikh Astou Fall ak soxna Khady Mbacké Serigne Cheikh Astou Fall moo toppoon Serigne Moustapha Bassirou Serigne Mountakha mii moo toppoon Serigne Cheikh Astou Fall am nañu ko fi xam Serigne Cheikh Astou Fall bu saas la nekk moo nekkoon bu saas ma ngoog doomu Serigne Bassirou Mbacké la ak soxna Astou Fallum Cheikh Ibra li ma tax may wax lii rek dam pour wax Cheikh Ibra ne daa yàgg defari ndax ca buur yi may nettali noonu mu jaxasoo woon ak buur yi nag noonu la jaxasoo woon ak kilifa yi fi nekkoon maam Moujane Diop maam Sayer Diop maam Awa Diakhaté maam Sayer Diop maam Assane Diop Cheikh Ibra Sarr Ndiaye mi ñu tudd léegi Cheikh Ibra faa yoroon doom maam Khady Sarr maam Khady Sarr moomee moo nettali sëñ Mourad Laye ñu wax nañu maam Khady Sarr nee na ma maag Cheikh Ibra Fall daan nañ jëri yëri ku tedd ki ci kër gu mag ñëw di ko sumb di foofu nee na sumb bu njëkk bi ci bitéeli saafara lañ ciy def nee na di ko naan door a def beneen sumb boo xam ne saafara lañ ciy def fóot ko maam Khady Sarr ak Cheikh Ibra Fall waaw maam Fat Sylla ñoom ñu sëñ Mañaw si Fat Sylla Mañaw waaw Cheikh Ibra yoroon na ko moo jur sëñ Modou Fat Sylla kon ñooñu ñëpp dañuy maam Cheikh dafa mënoon a jëflante ak ñëpp waaw ok dafa mënoon a jaxasoo ñëpp mën a jëflanteeg ñëpp léegi nag loolee yàlla defoon ci moom ndax Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci sëriñ bi lépp lu war a daje fi moom daje na fi moom waxal na Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa alxuraan ba mokkal ko tafsir naa téere xam-xam ba suñu borom na ma Ibrahima jamono jële li may def ci kenn laa koy def te ji jamono def naa ko Ahmadou Bamba da ngudi maam Cheikh nee na moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba moo tax Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci sëriñ bi li mu war a xam na ko du jaagi déedéet waaye nag li tax loolu sëñ Abdou Samatum sëñ Soy bi wax na ko nee na sëñ Abdou Lamine Gueye moo ko daan wax mu mag ma daan wax ne Cheikh Ibra Fall ne néew ciy caaxaan ñu sëñ Tuubaa làkk la kenn xamul waaye néew ciy caaxaan kon li mu war a xam na ko waaye nag maam Cheikh nee na sëñ suñu borom moo ko ne Ahmadou Bamba moo la moom loolu moo waral mu bàyyi lam doonoon bàyyi lam jàppoon bàyyi la newoon fi moom ak dugg ba lépp jox ko sëñ Tuubaa soxlaatu ci dara moo tax mu nuru woon ab jaahil
ci melowa boo ko masaan a gis jéemu ko xam dara damay joxe firnde rek sëñ Yaaram Mbay day dox ci marché Njaarim bi dégg ku ne ci làmmiñ Ibra Fall du gor du julli Ibra Fall du gor du julli sëñ Yaaram duma ko dumay métti bi mu dikkee sëñ Cheikh Mbay Yaaram moo ma ko wax sëñ bi xam na ko waaw Cheikh Ibra Fall na ko Yaaram lu xew mu ne ko dégg naa ko wax lu doy war sa jëmm ji mu ne ko lu mu wax mu ne ko daf na doo gor doo julli Cheikh Ibra Fall na ko Yaaram nga def ko nan mu ne ko duma naa ko de Cheikh Ibra Fall na ko tooñ ko de Yaaram mu ne ko faa mu ne ko wax na dëgg ba pare nga duma ko sama ngor jox naa ko sëñ Bamba sama njullit jox naa ko ñaar yooyu ma wax doonu ma ci dara foofu la Cheikh Ibra nekkoon foofu la sëriñ bi nekk jéemuta doon dara te bala nga koo xam nga gis ko jotaayam ak sëñ am sam sëñ mi muy àndal saa boo ko nee jàkk rek sam xel day dem ci diggante sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall jéemuta doon dara jéemuta mel nen li may lan mooy doon taalibeb sëriñ Tuubaa na ko Cheikh Ibra Fall doone woon nga xam ne yittewutoon dara ci àddina lu may doon taalibeb sëñ Bamba képp waxoon na sëñ Modou Moustapha Fall na ko cang gi ak njaam gee fi ne Cheikh Ibra wax de Modou Moustapha mu ne ko Fall mu ne ko jël leen cang gi jox waa kër sëñ Bamba te téye seen njaam gi su ngeen ko defee dana dem ba bis jot njaam gi cang gi njaam gi gënal leen cang gi mais firnde li mooy tey ñi ci cang gi ñëpp ngi wàcc ci njaam gi koo dajal mu la njaam gi dox ndax njaam gi mooy taalibe gi te ñëpp ay taalibe lañ bëgg a doon ñëpp ay taalibe lañ bëgg a doon te Cheikh Ibra Fall nee na murit man rek maa njëkk a bàyyi sama ndey Cheikh Ibra wax bàyyi sama bàyyi nee na bàyyi sax yàlla ba sàkk jàpp sëñ Bamba waaye nee doom sëñ Bamba gor la de daf may mari la ma yàlla bu lu ma neex ci neex yàlla daan naa doom yomal xiyam naxee mbaay buñ ko wax ni Ibra Fall rek kay ñàkk ak waa këram Cheikh Ibra Fall képp a jàpp sëñ Tuubaa te boolu ko dara kenn ku ne am na loo boole ak sëñ Tuubaa ba mu di Cheikh Ibra julli wut uur nëpp asaka joxe morom koor sëñ Bamba rek fu sëñ Tuubaa jëm moo tax moo waxoon sama maam Babacar Ndaw bu yàgg mi jur Baye Cheikh Babacar mu ne ko Fall mu ne ko jàpp ak julleeg woor doom lempam yàlla la war na boobu yàlla sàkk waaye man Ibra Fall mi aju ma ci sama dara doom sama lépp dama ko ci liggéey sëñ Bamba Babacar mu ne ko Fall mu ne ko ëllëg yomal xiyam fa ñuy fay jàpp ak julli ak woor ko fa taxaw di ma seet doo ma gis man Ibra Fall waaye fa ñuy fay ñàkkal sëñ Bamba ko fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay te man foofa la bëgg fay ko ëllëg man mii fa laa bëgg fay ko te Cheikh Ibra waaw ma ngoog jeex na kon Cheikh Ibra loolu la danoon def ko mooy aw yatam muy ngànnaayam bi mu doon liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci loolu la ko sëñ Mat Jaw Paxa nawe ci loolu la ko sëñ Abdourahmane loolu nawe ci loolu la ko sëñ Mbàkke Buso nawe ndax firnde li rek mooy tey ki nga xam ne Moustapha wax muy sëñ Mbàkke Buso te ñëpp xam bu demee ba jël xëlimaam di tagg ku du julli waxtu am na leen lu ne ñu xamul te sëñ Mbàkke Buso woy na Cheikh Ibra Fall kañ na ko tagg na ko te Cheikh Ibra Fall du julli waxtu sëñ Mbàkke Buso du faat waxtu ku dul faat waxtu nag bu jëlee xëlimaam jëmale ci ku du julli waxtu am na leen lu nit ñi xamul sëñ Abdourahmane loo wëllëram la woon buñu masaane daje ci mujj gi dañ naan ràmbaloo Cheikh Ibra Sarr Diagne sëñ Ahmadou Diaw Paxa moom sëñ Thierno Diaw man moo ma wax ne ma mooy xalifa sëñ Mat Diaw Paxa yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Thierno Diaw moo ma ne maa xam nga ne sama baay sëñ Tuubaa ko dimbali ci Cheikh Ibra sëñ Thierno moo wax de ma ne ko nga ne mu ne ma takkusaan bu jot àggoon na sëñ Mat Diaw Paxa ci daraje dem àjjana ñëwaat waaw xam nga ko takkusaan bu jot sëñ Mat Diaw Paxa daana doxantu àjjana del si àddina bis mu ñëw ne sëñ Tuubaa da ngaa bereel Cheikh Ibra Fall loxo sëñ Tuubaa yi muñ na ko lu ma ko defal sëñ Mat Diaw ne ko àjjana laa gisul kër gu Cheikh Ibra Fall moomu na ko Mbàkke xanaa ëllëg Cheikh Ibra ñuy sédd sëñ Tuubaa muñ na ko man ta Mat Diaw am ngeen tëddee mu ne ko defal ma man Mat Diaw Paxa fi Ibra Fall teg gab tànkam ma teg fa saa bos sëñ Tuubaa na ko nag mel ni Ibra Fall faat na waaye defal naa la fu mu jàlle waa këram nga seen pëndam billaahi sëñ Thierno Diaw moo ma ne sama bàyyi dikk fi Cheikh Ibra Fall na ko su jinneeg malayka téye ëllëg yomal xiyam li ma fa julleeg li ma woor ak li ma nag asaka lépp baax na waaye la ma fa doy ëllëg mooy nga yëkkati sa loxo ca kaw yow Cheikh Ibra Fall noonu mu jox Paxa mi sama xarit la woon maa la wax loolu ma ne ko xanaa moo tax ma dégg sa bàyyi na Cheikh Ibra bu nit ñi xamul li ne fi yow say buntu du féex mu ne ma waaw waaye am na leneen lu mu ko wax ma ne ko lan mu ne ma sama bàyyi sëñ Mat Diaw nee na Cheikh Ibra sur wane kiñaan gii ci réew mi kiñaan ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon nee na ko xéewal bu waay teg ba lu ma caa yab loxoom dana wax ci làmbañam na jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall ndax lu waay lekk mu dagan yow na ko ñu fi kër yi ñëpp Fall sa alal lañ yor daan na ko soo fi jutu woon noddu sax yow Cheikh Ibra Fall ñu boll ci noddu gii ma ne mu ne ko ah mu ne ma sama bàyyi nee na Cheikh Ibra Fall soo fi jutu woon noddu da nga ci bokk ndax am na loo bokk ci noddu te kenn du ko waxaale ma ne ko lu ma sëñ Thierno Diaw mu ne mooy ngelalu fajar noddukat la gën a xam neexaayam ndax moo jur fajar daan na waaye mas ngaa gis benn noddukat buy nodd ba mu yàgg mën a ngelaw lekk neex ma ne ko Diaw loolu mosuma koo dégg mu ne ma sama bàyyi nee na Cheikh Ibra nan nga mel ci bi nit yàlla yëpp da neex nga ci ñëpp duñu la waxaale waaye ci nga daat na ma nag sa Baye Fall lu jara moytu la sëñ Thierno Diaw may wax de ma ne ko lu tax mu ne ma sama bàyyi nee na sëñ Mat Diaw toog naa sëñ Touba toog ñaari Baye Fall jóge nee dox romb leen sëñ Touba nag gees sëñ Mat Diaw na ko Mat Diaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci wàkki Ibra Fall yi sëñ Mat Diaw na sëñ Touba dégguma kenn di leen wax dara nee na sëñ Touba ne ma képp ku leen di nga ëllëg du matum sawara
waaw man chaque fi Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal wallaay lam yëkkati si jara yura azaban xam nu ko wallaay bakk sëñ sali ko xoo kafal xara wallaay xatal yëkkunu kal barax inda si xaan sa xaqiqatu mun a war a sama fi la ma tariqatu mu taxara fii ko mun a sali yaa man yasuku fi tariq Ibrahima Fall na shafiq fa tub ila rabbi man hamdu lañu ko may ba julli wàcc këram lañu ko may ba julli wàcc waa këram bët du ko dal waa ji ko weddi la yërëm borom Tuubaa lu ko wax lañu ko may nee na ba julli wàcc waa këram bët du ca dal waa ji ko weddi la yërëm daan na amaana waay weddi man ngir am njàngam waaye ñi ko ñu sukk jébbal rek doy naa gëm léppal la wax yàlla wax ci alquraanu karim loolu ca xamul maanu ci Cheikh Ibrahima xiim na ko xemmeem la nag moo tax ma ñëw di sa Baay Fall faw si batti lamp yi amay sutural moo tax gis nga sëñ bi sëñ Assane bi nga tuddee sëñ Abdoulahi Mbacke borom dëdd sama yaram dafa taw xoolal jëmm ji toog sëñ Fallou Fall bàyyam sëñ Aliou Fall Mbawar la sëñ Abdou daan ñëw Mbacke yónni sama maam man moom wax bàyyi sëriñ nam na ma fekk na ba tey sëñ Abdou yónnee woolu ko nee da koy yenduloo Mbacke ci këram ba ngoon jot mu bàyyi ko mu dem du ko wax dara nee beneen yoretee bu dëkkaat Mbacke sëñ Abdou yónnee waat ne demal woon loolu leen ma Aliou Fall nee na bu woowee sëñ Aliou ñëw mu yendu ko ba ngoon jot yendul ko bàyyi ko du ko wax dara nee na bis jot mu ne ko Aliou Fall dafa am loolu dama noonu su ma ci yeggee danaa la ko wax na ko xanaa xamoon ne kër Cheikh Rahal li muy yaatu yow la ci sama borom dogal ngay sama cër te nit day fonkub cëram sa bàyyi sëñ Aliou Fall Mbawar la ko Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dëgg te sëñ Abdou fi ñii 1907 wala 8 la gane jamono 60 la fi bàyyi ko ci Serigne Touba wax na Abdou sama jëmba sëñ Moussa Ka nu ko wax nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo waxin nuroo jëmmeeg ma nag defin te bu dee rek war a ànd ak ku ne ndax Bamba jabat ci xarnu bi sëñ Touba kenn xamul lu mu doon waaye man loolu sëñ Abdou ma yiim dañoo sama maam moo ma ne bi jur sama ndey dañoo toog ci Daaru Rahman ba mu yàgg yére bi mu sol doy xep mel na lu ñaq ba mantu bi ci kaw bi mu ko summee dañ ko weñ ndox muy topp mu daal di bëri jóg dox ab daal di diw tudd aw tur na da doon lab te defu ségi coor daana woon na sëriñam ay yoon nag waaye kam doon woo defee sori waaye ba xel ne yar ci man ba mu ne Abdou laata muy àgg ci leex war naa ko ngolu juróom-ñaari yoon maa la wax loolu toog nañ ci ay at waa ji yuuxu di ñëw nekkata sa waaye sëñ bi ne tëll génn ñu dégg ko ci àll bi am ko yuuxu di ñëw bi mu ñëwee piliane bi sëñ Abdou toog day battu rek mel na suñeel boobu saa bu bëggee wax rek jóg na dër ci suuf toog di yuuxu jóg na ko ba may lëpp ca def si coor ka ma fa fekk jël ma ci ndeyjooram sànni ma tefes yow mii la te jógut fi mu toog doomi sëñ Touba ngi noonu Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi bàjjan Marema Ndiaye lañ ma ne moom la njëkk a denc ci soxna kooku doomi sëñ Mor Ndiaye juddit la ak soxna Fat Fall taw maam Cheikh Ibrahima Fall kaamalu Alxuraan la ko cane maa la ko wax fii sëñ Touba xëy woolu na wóolu leen ma Mor Ndiaye ci njëriñ Mor Ndiaye bu ñu indi mën a waxuma moom ba mu yàgg mën a xanaa Mor Ndiaye julli dafa néew ñu fekk ko ci daari kaamil ba na ko yow la xanaa yow la sëñ bi wax mun a sama borom nee na ma julli dëgg nga na ko dama laa bëgg jox doomi Cheikh Ibrahima Fall loo yor mu ne ko kaamil bi bind ci sama loxol bopp Cheikh Ibrahima sëñ Touba dafa indi ko mu yónnee ko bàyyam sëñ Mor dem indi kaamil bi bind ci loxol boppam ñëw jox ko sëñ bi sëñ Touba sëñ bi may ko sëñ sama Fat Fall Cheikh muy taaw Cheikh Ibrahima Fall daal di yónni kaamil bi sëñ Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall jot ci kaamil bi na ci sëñ Bamba moom dama ko jàpp bàyyi ko lépp waaye njàng Alxuraan da bëgg a dellu si waat ci kër gi kookee mooy taaw Cheikh Ibrahima Fall Baye Thierno Ndiaye la ci am moo daan dawal sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi kon su ko defee sëñ bi noo ngi santaat bu baax li ñuy sant nag mooy ki la sama borom booleel tey mu ñëw fekk si la muy Serigne Fadilou Fall Baye Fall nag la sëñ Fall waxoon bu ko doonu war ca amul xarit boole nga ñaar nag mooy doonu Baye Fall para am ca xarit ndax ku jébbalu Cheikh Fall la moom yoon ni moom ku ci joxe sa bopp Cheikh Ibrahima moom waaw Cheikh Ibrahima ko wax de bi nga xamante ni bi sama borom dogal na Serigne bi bàyyi ko na fi 1927 ci tënk war a dem Touba ne ko sëñ bi waxee léegi loolu ñu naan dañ ko autopsie ak yooyu noonu yëpp waxtaan yee bëri Serigne bi nag laata muy génn ci kër ga wooye nañ commandant sëñ Balla Coro ko wooy ni mu ko waxee it noonu la demee sëñ Mourou Moussa fekkiwul loola ca Touba déedéet sëñ Fallou sëñ Bassirou Mbacke la te sëñ Bassirou moom moo ko yóbbu Touba ndax Serigne bi juróom ma ko yóbbu Touba donte nag fukk ak tiim nag waaye juróom ma ko yóbbu ña ko doon jullee ñaar fukk juróom-ñett lañ lu ci ne am na lim Cheikh Khary Dieng Diop ko yóbbu Makhtar Sylla Mouhamadan Tandaxi Serigne Bassirou Mbacke sëñ Mat Lamine Diop Dagana ñu juróom yii ka ko mottali muy juróom benn mooy Doudou Cissé ma doon dawal oto ñii yóbbu Serigne Touba sëñ Bassirou Mbacke Cheikh Khary Dieng Diop li jaayi sëñ Bassirou
Mouhamadan Tandixi naaru gànnaar ba Maxtaar si la bëkk néeg sëñ mat li mu Jóob Dagana duur si sama doon dawal oto juróom benn yi yóbbu sëriñ bi wér fukk ko tiim nag xam naa seen tur ñoom ñëpp ña ko doon waajal it ñett jàpp ñeent mooy Cheikh Xarit Dieng Maxtaar si la sëñ mat li mu Jóob Dagana noonu la ak naar ba sëñ Touba naar moom sëñ Touba ko programme moom ndax ba sëñ Mourou Moussa ñëw di yónni sëñ mat li mu wooyu sëñ Basiru maanaam ko fekk ak naar ba waaye inde waaye ba sëñ Basiru ñëwee dañoo yónni ne wooyu naar kon naar bu sëñ Touba ko programme loolu du fi xaj ba sëñ Basiru ñëwee dañ dem wooywaat naar loolu du fi xaj waaw moo tax li mu doon wax lu wér la waaw lu wér li muy wax ni lu wér la man xam naa ne lu wér la sa sëriñ bi xam naa man ne li muy wax lu wér la lu wér la wax sëriñ bi bañ koy indi Touba dañ koo denc rek julli fajar bay Aliou ko mooma ne guddik talaata ci guddi mooy àllarba guddik àllarba di talaata ci guddi la fanaan si Touba ba seddi àllarba ñaar fukki nit ak juróom-ñett ne woon ca sàpp sa sëñ Mbacke bu soo ko jullee dañ koo denc ñu noddu fajar nee na ma fajar ga man ña fa jiitu ca laa bokk moo ma ko nettali maa la wax loolu ña jiitu ca foofu fanaa ca laa bokk dañ ko denc noonu booba kànk laa jóge dama wax kànk waaw kon loolu moo tax waaye ba sëñ bi demee Cheikh Ibra Fall taxawu Cheikh Mourou Moussa looloo am maa ko wax bu wér moo taxawu Cheikh Moussa Mbacke bu ñëpp dégg ko waaw Cheikh Ibra moo taxawu sëñ Mourou Moussa Mbacke loolu de lay la ji maam Cheikh Ibrahima Fall moo taxawu lépp maa la wax loolu de moo waxoon li ma taxoon a jug mooy wane suñ tubaab bu ko ñëpp umpalee ñu ne ko loolu de Fall def nga ko ak ban mun a jàppale Cheikh Moussa Mbacke fa jàppale jafee lépp lu sëñ Mourou Moussa sa joxañ Cheikh Ibrahima ci jiitu ñëpp Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mourou Moussa Mbacke ñëw na ñetti yoon fi maam Cheikh benn bi ndànd la bi ci des Thiès la bu mujj bi njaareem la te danaa nettali Thiès nag ma wax la Thiès lu garaaw sëñ bi laa lay wax bàyyi sant waaw jàpp nga waaw ku tedd ki waaw bi mu ñibbee Touba waaw ku ko wax Cheikh Ibra Fall am na ñu wax sëñ Issa Dieng de waaw man de moom lañ mën a tënk am na lu ja xew nag mbaa xam nga ne sëriñ bi moo tàggul boppam Cheikh Ibra moo ko tàggu si ñeent fukki fan yaag juróom maa la wax loolu yàlla bu rax di dóor dëggalam yi yëpp billaay damaa bëgg a dem Touba te tàgg mu ne ko waaw lu wàng di dox noor sëñ Bamba ci sama kër maa la wax loolu sëriñ beeg Cheikh Ibra kenn ñoom ñaar mani de xam nañ ne kaw sëñ bi mani maa ngi Modibo Diop waaw nañu maa ngi ñëw wax nañu waaw Cheikh Béthio Thioune waaw ñu xawma lu mu doon wax sëñ Saliou waaw moom xawma lu mu wax moom Cheikh Béthio waaw waaye la mu dégg waaw sëñ Saliou tontu moom de moom dañoo mel dañuy nax yi ñoom day kenn ki rek la waaw maa wax loolu nag dégg naa ko ci làmb ñu xam naa moom moo ko nekk fi bàyyi gabu gi moom ma ko wax Gabu Gueye mel na waaw Gabu waaw ah Gabu jaam dana woon Sonatel ma ngo invité naa ko ay yoon xoolal invité naa ko ay yoon Thiès Baye Cheikh Mbaye Yaaram moo ma wax sëñ bi dama sama nijaay Cheikh Moudou Fatma Fall mi nga xam ne ci loxoom la Cheikh Ibra mujj Cheikh Moudou waaw ci ay loxoom la Cheikh Ibra mujj ci ay loxoom la Cheikh Moussa Fall mujj ci ay loxoom la Serigne Saliou Fall mujj Cheikh Moudou Fatma jarbaatu Cheikh ni maanaam Baye Cheikh Ibra bàyyi na ci moom ndax Moudou Fatma mi ko jur ki jur Moudou Fatma muy Ibra muy Modou Ndoxee Fall muy wajuru Cheikh Ibra ak Demba Kuna muy wajuru Modou Fall ki Modou Fall ma ñoo bokk bàyyi ca njab yi mu taawloo Ibra Fall xëriku ma teg ci Cheikh Modou Fall ma jox ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Modou nee na Cheikh Ibra xëy bis naa doom wut leen ay warukaay yu baax ngeen daw ca gaar ba tertu ma Cheikh Modou Moussa Mbacke ni ci saxaar di ñëw waaw ñu ay warukaay yu baax daw ca gaar ba léegi rek bi ñuy waaj a génn maam Cheikh ne ay daal ayu ñu daan tekk taxaw mun naa doom lu ngeen nar ñu ne ko yaa wax ne ñu wut ay warukaay boobu ay fas yu naaru góor lañ am moom lañ takk bay waajal Cheikh Fall ne ay doom lu ngeen mun a yaa ñu ne ko Fall yaa wax ne ñu wut ay warukaay dem teert la sëñ Mourou Moussa mun a moo tax ngeen wut seen naaru yu góor yu suur yu rafet ngeen tekki doomi sëñ Bamba bu bajant daanu waxuma loolu mu ne tekk mun a ana ma jóom ngeen mun a maa ngi nii mun a ana Daouda Ngom mun a maa ngi nii mun a ana sama carotte ba waaw ñu wat carotte ba indi mun a nañ ko takk ñaari ñu jël carotte ba takk ku bay mu jëm ay bay Daouda Ngom Cheikh Fall dox leen ba ne ma gis ñu dox ñëw mel nay fas kay mun a waaw leen góor doom bu ngeen dem nag Mourou Moussa Mbacke waxte ngeen fekk sama fii Cheikh Fall la ko def takk ñaari nit sareet ngir jëli doomi sëñ Tuubaa biñ demee bi ko sëñ Mourou Moussa gisee dafa dal ci bi ñoom na xanaa bàyyi Cheikh Ibrahima def li ñu naaw mun kenn xamul lu mu doon ñu ne ko nee na nga war ci ñun war ci suñ kaw ñu yóbbu la biñ ñëwee maam Cheikh wax na nañ ko dalal ñu dalal sëñ Mourou Moussa ñu koy berndeel ba ngoon Cheikh Fall génn na hee doom ana Mourou Moussa ñëw na ñu ne waaw mun a xam ngeen lu muy wut ñu ne ko déedéet Cheikh Ibrahima fan wi dafa gàtt sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko te sëñ Bamba xam na ne weeru koor wi la samee sañ-sañ di ñëw
loolu Thiès la xewe loolu mooy ñaareel bi yoon bi ko mujj njaareem la booba ko baax ki dem na Cheikh Moudou nee na sëñ Bassirou sëñ Mourou Moussa njëkk a ñëw ca yoon sëñ Bassirou ñëw takkusaan fa la ko jullee sëñ Fallou fanaan na fa yari guddi lu ci nekk nag la Cheikh Ibra waxanteeg ñoom laa lay wax Cheikh Moudou ko wax waxtaan yaa ngi fi nee na sëñ Mourou Moussa Cheikh Ibra daf ko ne sa baay de dem na ah fi ne nii nag mënatu leen a toog ci saayir la ko wax comme dem na waaye ndax wax na la dara mu ne ko waaw mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na jumaa jëm bëggoon fa Touba naa ko taxawul téere yi mu taalifoon ba fi naa ko dajale mu ne ko ah waaw wax na dëgg lu wëttoon na jof si ndax da nga ko man mu ne ko ah waaw boo ma jàppale de mu ne ko ah dañ la jàppale Cheikh Moudou nee na moo fekkee ci noppam Cheikh Moudou sëñ Moussa Fall Mbacké waxante ko sëñ Cheikh Ibra Fall moo ko fekkee nee na ñaareel ba sëñ Bassirou fa ñëw maam Cheikh Fatou ñu yëglul ko Cheikh Ibra di waajal lu mu ko nuyoo ndax daaw gis doomi sëñ Touba lu rut Cheikh Moudou nee na dalay dalal waajal lu mu la nuyoo wut ay bernde tegal la waajal addi yi doon a ñëw nag sukk nuyu la doomi sëñ Touba noonu la daan def ak moom masaana ñëw nee na fi muy waajal lu mu ko nuyoo nag takkusaan jot sëñ Bassirou bëgg a julli xam naa waajut ngir jullee ca kër ga mu génn Cheikh Moudou nee na Cheikh Ibra na ma anam ma ne ko ah moom daa mel daa génn di julli mu ne ma dabi ko ma am Cheikh Moudou Fatma nee na ma dabi ko bi mu dikkee Cheikh Ibra génn ne ko ah loo bëgg Mouhamadou Bassir julli nañ la defaral fee ngi julli Cheikh Moudou Fatma nee na Cheikh Ibra ne ma gaal gee am na ñetti der yu ci nekk génnal ko benn laloon nee na ma ubbi gaal gi nee na yëkkati benn der Cheikh Ibra ne ma tàllalal ma tàllal mu ne sëñ Bassirou xam nga boobu der mu ne ko déedéet mu ne ko loolu mooy der bu ngénte sëñ Moudou Moussa Mbacké tegal nee ma teg mu génnewaat beneen mu ne sëñ Bassirou xam nga bee mu ne ko dee mu ne ko leer mooy der bi ñu tuddee sëñ Moudou Fallou nee na mu des benn mu ne ko loolu mooy sa der lan fa tuddi te julli te ñaan loo bëgg loolu njariñ la Cheikh Moudou nee maa ngi génn der yi korok mi ngi ci biir gaal gi ci njariñ sëñ Moudou Moussa sëñ Fallou sëñ Bassirou bañ gënee jamono gàtt yéen leen tuddee der yàlla der gàtt ya Cheikh Ibra Fall la ko denc mi ngi njariñ bu sëñ Bassirou korok la lal nee na ba mu jullee ba noppi te suba ga Cheikh Ibra Fall dafa mën a Moudou Fall mën a Fall mu ne ma Moudou Bassirou bëri na solo de basangu romb jaan bu ma fekkoon démb nga xam ne fi la jullee takkusaan fi laa fanaan biig waaye biig da ñëw nañ fi ñetti yoon wër ma te jaaru ci bunt bi maa la wax loolu sëñ Fallou fa mujj nag yaari guddi la fa def Cheikh Ibra la mu ko wax daf kon toppal sa mag day dajale ba mu dajale moo ci la fa dem ne ko yow ko fi yàgg ngay doon daal di ko tuddal kenn ci ay maam na ko di nga dund àddina toll Cheikh Moudou bi laahi Cheikh Moudou Fatma nee na Cheikh Mbaye Yaram moo ma wax de sëñ Fallou sumu baxam na tuf la ko Cheikh Ibra ko ko fi waaw kon Cheikh Ibra li ma ci jubloon nettali rek mooy naka jekk wolof daf na am ñag day gën a ñagas la mu ñag Cheikh borom Touba Lo moo ko ne yaay ñagub Cheikh Bamba bi ñag mu waa ju la ñag yàqu ndax yaa moom mbooy sëñ Touba ko fi teg la tax sëñ Touba jiitu ko xam nga mën nga analyser rek ne Cheikh Ibra Fall li tax sëñ Touba defar ko cëppal ko ndar ci digg ña fa nekkoon te booba ndar ñëpp a nga fa ñi jaxasu nit Cheikh Ibrahima murit bi njëkk ndar waa ndar ma ko wax day doomi ndar ñoom Lamine Gueye ñoom ñooñee Ahmed Fall ak ñooñee ñoo ma ne fii Cheikh murit bi fi njëkk wàcc mooy Cheikh Ibra Fall waaye du sëñ bi sëñ Touba ko defar yabal ko fa sëñ Diakha Cissé fa la ko fekk sëñ Mor Massamba Jéeri Ñang Alaaji Ahmed Ndiaye Mabey sëñ Moussa Khir Mbaye Cheikh Samba Diarra Mbaye Cheikh Sadie Ahmed Seck ma Diarra maam As Camara maam Alaaji Malick Sy dëkk Loola maa fa dem Cheikh Ibra cëppeelu ci seen biir dëkk ak maam As Camara ci Sindo ji am fa ab diir maam As na ko gëndal ndar ñu seq dex gi ndax maa yoo xaj ñu biir na Cheikh Ibra Fall dem Gendar école Sékou Touré tey foofa la Serigne Fallou Fall gane jamono ak Sëñ Blay Fall Ndar ak soxna Roqaye Fall seen ndey maam Fat Fall Wade fa la ko Cheikh Ibra Fall jëlee muy soxnaam su mag moo jur xam nga ku jur Fat Fall Wade Yirim Bañik Wade ak Asu Njaay Njari mbokkum Cheikh Ibra la waaw Yirim Bañik Wade jur asu fële ak kii Fat Fall ak Banna Wade ñoom la am Banna ci kër Cheikh Ibra Fall la dëkkoon ci Njaaréem Cheikh Ibra Fall dëkk Gendar nekk fa la ko Sëñ Tuubaa fekk fa la ko bàyyiwaat Cheikh Ibra des Ndar bëri woon fa suuf lool ay ñoñam daan xëy ci marché bi di ñaw ay pajaas ak di ñaw ay yére lépp ay téer man xam naa ñoo xam ne nee nañ ma seeni maam téer yi njëkk a jiitu Ndar ci lañ bokk maam Cheikh Ibra Fall liñ jëndal machine ci jamono boobu ñuy ñawal bu tedd ki xam naa ñoo xam ne ba fii may waxe yow nii seen permis gis naa ko
ay mag lañu woon ci magi Cheikh Ibrahima yi am na ci ñoo xam ne 1926 laa gis ci seen permis ci lañ ko am Cheikh Rafal leen passé permis 1926 Baye Cheikh Sall ca la bokk moo di Baye la Sall waaw Baye Cheikh Sall 1926 la am permis Cheikh Rafal ko passé permis Cheikh Ibrahima liggéey la ñu joxañ liggéey waaw liggéey la ñu joxañ ma nekk leen benn xisa Baye maam Ibrahima Ndiaye sëñ ci magi njëriñ la bokkoon daa xëy gis yalwaane ngàpp ay mbuusam wër di yalwaan ba oomal fajar na ñëw njëriñ palanteer bi Cheikh bi daan ubbi di wax ak mag ñi fa la daal di boof ak ay bagaasam mbëppu ganaar ak sayu matama nangam suuru pour bëgg bu maam Cheikh ubbee rek mu bokk ci njëkk nuyoo Cheikh Rafal jékki-jékki nag këcc mag ñi xale yi fëgg ko Baye Ibrahima jógal Cheikh yi rek ubbi na mu daal di wat loola ñëw rang ba egsi nuyu maam Cheikh wat mbëppu ganaar ga indi wat sayu matt ba indi Cheikh Rafal xool moo lam yoroon ci poosam la nuyoo Cheikh Ibrahima Ibrahima mu ne ko Fall mu ne ko li lépp yaa ko indi mu ne ko waaw lu kaa doom foo ko jëlee mu ne ko dama ko yalwaani woon dama ko maajaloon Cheikh Ibrahima ne ko doom li lépp yaay xëy di wër naan ana kuy joxe ngir yàlla jox la ñu naan la am yàlla jox la nga naan ana kuy joxe ngir yàlla ñu naan la am yàlla jox la ba mu toll nii nga di ko dajale mu ne ko waaw mu ne ko xalaas waaw mu ne bu ëllëgee bu yàlla fay ñoo ñu naan am yàlla jox la di leen fay mu ne ko waaw yow looy fay yeeku mu ne teg Cheikh Rafal ne ko mën a liggéey leen liggéey wóor kat mën a liggéey leen liggéey wóor kat Cheikh bi liggéey la ñu joxañ waaw liggéey la ñu joxañ liggéey lañ joxañ waaw lii ma leen di wax de mag ñëpp dugg ci njëriñ ñoo ma ko wax waaw kon nag Cheikh Ibra ko fonkoon liggéey la ndax maam Cheikh dem na maa xam nga ne dem na ba am 75 ans di liggéeyal Sëñ Tuubaa xam nga Cheikh Ibra ci lan lañ ko mujj a gis te liggéey mooy bi ñuy gas raay bi te pourtant ba fa Cheikh Ibra bis ba mu ñëw ca ngas ma ak lam fa def bis ba mu dese la génn àddina kon kooku xanaa dal lu wutoon moom 75 ans am na ko di ñaqal Sëñ Bamba maam Cheikh talaata la mujj ca ngas ma talaata la Cheikh Rafal wàcc liggéey ndax altine ci guddi lañ wax ne ci la fatu ba seddi talaata ñu yóbbu ko Touba tombe ñetti fan itam xarit la Cheikh Ibra wàcc ñu xëy denc ko ca ñeenti fan ya ca njariñ nee naa la ñii ñoo ko fekkee Baye Cheikh Ñang bëkk néeg donc moo jur Baye am di ñang gémm Baye Cheikh Jaw ma ne woon njariñ Baye Waseynu Ñang Baye Cheikh Moudou Fatma Fall ci seeni loxo la Cheikh Ibra wàcc liggéey la maam Cheikh mujj a wax moo yomal xiyam kenn du fay wax di bay